asalaamaaleykum mbokk yi sama xol bi dafa sedd guyu diggante démb ak tey tiktok bi saf na sàpp ak alxuraanu karim vidéo bi ñu dugaloon daan ni ku dàqaroy xosar yi di nga fi am 200 000 ñu bëree bëri def nañ ci vidéo képp ku ci def vidéo maa ngi lay sant kontaan naa ci ñëpp wallahi alazim waaye damaa jëloon vidéo yi ma wàccee yi ñu ci def yëpp yónnee leen ñi nga xam ne ñoo dàqaroy xosar yi fii Sénégal mënoon nañoo tudd tur waaye du ko jar ak yenn daara yi nga xam ne ni ñuy jàngalee seeni donga mooy na xosar yi doon jàngee ngir ñu def ay atte ci ñii nii waaye résultat yëpp génnul ñett ñi yenn saa yi kii day jox kii pied yenn saa yi kii jox pied waaye ñett ñi daal moom génnul ci ñoom moo tax ma ne naa ci def vidéo sénégalais yi tey yéen a leen di àtte ñett yi 1 wala 2 wala 3 yow yaay xool ku la ci dàqalum njàng bul voté gul nag te diglu woon njàng mi àndal ak ragal yàlla ci àtte bi bul parparloo diglu leen bu baax a baax ki nga xam ne jàpp nga ni moo gën a dàqa toppandoo xosar yi ci jàng mi nga bind 1 wala 2 wala 3 ki ëpp ay vote incha allahu rabi moom la ñuy jox 200 000 diglu njàng mu baax te nga àtte ngir yàlla te bul parparloo diglu mbokk mi ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة bismillah defal sa vote 1 wala 2 wala 3 jël sa clavier nga bind da nga ànd ci ragal yàlla gu mat sëkk jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum mbokk yi li ñëpp doon xaar nag yegsi na mooy final bi nga xam ne moo dox ci diggante Serigne Cheikh Diagne ak kan Mohamed Sarr fii ci Ndar mooy ku dàqa toppandoo xosar yi wanoon naa leen nag li ñu war a roy mu nekk njàng mu jafe tey nag ñoom dama leen di diglu direct ngeen leen di diglu ngeen xool kan moo ci mérito gagné 200 000 yi comme ni ma leen ko waxee woon rek dama ko yokk def ko 300 000 tey ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk dina am 100 000 ku gagné nag ma dolli ko yeneen 100 000 incha allah kaay leen ngeen seetaan loolu mbokk yi tey ngeen gis lu yéeme wallahi Sénégal am na lu leen yàlla may ci xosar yi kaay leen xool li wala ñoo dem nag maa ngi sàkku ci ñëpp nañ ma partager vidéo bi ngir yàlla ak alxuraan képp ku gis vidéo bi mu tasaare ko ba ñëpp jot ci yàlla na la yàlla may doom ju mokkal alxuraan ba nga koy sagoo ñëpp di ko sagoo ci barke alxuraan partage vidéo bi kaay leen ñu dem aca mbokk yi mbokk yi kon kii mooy sëñ Cheikh Diagne moom moo nekkoon numéro 1 moom ak Mohamed Sarr la ñu war a xool kan mooy jël première kon nag li ñu waxoon leer na dañ koo yokk def ko 300 000 moom 100 000 la moom jëlagul na ko avant tout léegi nag dafa war a jàng bu ko defee ñu xool kan mooy jëlaat première ci seen diggante ñoom ñaar mën ngaa voté nag yow ginnaaw boo dégloo ànd ceeg ragal yàlla nag ci vote déglu ko mu jàng ci alxuraan macha allah inna alladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama tazallahu ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu
ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. macha allah dégg nga Cheikh Diagne li mu jàng noonu léegi nag ñu déglu Mouhamed Sarr mu jàng teewlu ko bu baax te nga partagé ko bismillah. innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.